كل المحامد لمن يعصمنا مسليا على الذي يرمنا wa rahmatullahi taala wa barakatuhu mbokki taalibe yi mbokki internet yi Soldar TV gannaaw ban leen nuyoo ziar leen ñi ngi fii ci màggalug Serigne Abdoul Ahad Mbacké ji fii ci janatu kër Serigne Mokhtar Mbacké ibn Cheikh Abdoul Ahad Mbacké fas yéene fee def ay témoignage yoo xam ne si ne ci Cheikh Abdoul Ahad Mbacké lay doon ak Serigne Mokhtar Mbacké ñu ñëwoon nag fekk ko sunu waajur wi fas yéene koo laaj ay témoignage ci Serigne Abdoul Ahad Mbacké waaye ci Serigne Mokhtar Mbacké kilifa gi ginnaaw bi ñu la nuyee ñu ngi lay ziar salaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh. waaleykum salaam wa rahmatullahi taala wa barakatuh. ñu leen di ziar di leen nuyu yéen waa site bi ci Soldar TV itte jure ji ngeen am ci bis bi ak seen yéene rafet na ndax lii jotal la ak yaatal di wax asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh. ñu ziare mbokki julliti mbokki taalibe yi di ñaanal sëñ Muntaxa yàlla yàggal ko fi ak sëñ Sidi Mbàkke ak xalifa Cheikh Abdoul Ahad ak rakam yëpp ak njabootu sëñ Tuubaa yëpp ak ñun murit yi ak julliti yëpp. xam naa bis bi moom day mel dañ ciy feeñal yéene ndax la sëñ Saliou noonu lu ñëpp xam loo ci wax mu doy sëñ Abdoul Ahad moom day koo xam ni nañ ko xamee nañ ko déggee ba mu gane àdduna la ci ku tedd ko waxoon muy waajuram yaakaar ji ma amoon ci moom yaakaar jooju nag yaakaar naa moo waral jëfam egg fi mu egg mel ni mu mel moom bi mu jógee jaar fi mu war a jaar ba doon li mu war a doon ginnaaw ku tedd ki la laxasu topp ci ginnaaw sëñ Mourou Moussa jàmbaar sëñ Tuubaa ja ànd ak moom ci liggéey bi sëñ Mourou Moussa def ba yàlla dogal liggéey bi sëñ Mourou Moussa egg mu wéer ko ci sëñ Fallou ànd ak moom ca noonu ba la ko sëñ Fallou féetale ak la ko sëñ Fallou séddale lépp ba ànd caag moom ba liggéey bi egsi ci moom léegi bi mu egsee ci moom nag ci la ko yaatalewaat egg foo xamante ni yaatal na ko lool ci fànn yëpp mbir yi daa bari koo xam ne ci yim ci doxee nam ci doxee muy ci dëkk tubaab bi yaatal gi ak woo fi taalibe yi ba taalibe yi ñëw yëpp ñëpp dëkk si fi lu seen nangam parcelle ay nangami junniy parcelle laaju ci kenn ñaar dërëm woo ñëpp ñëw ànd ak ñoom ci liggéey sëñ Tuubaa bi ba nam ci doxee ci xilaafa gi lépp rafet mu dikkaat ci yokk jumaa ji woo ci murid yi ñëpp ànd ceeg moom ànd ak moom ci liggéey bu daaray kaamil université bi nga xam ne tey muy complexe islamique bi sëñ Muntaxa yor ni sëñ bu sëñ Abdoul Ahad la woon ba corniche bër Touba lépp ak forage yi mu fi defaat ba dëkk bi mel ni ñëpp xemem yaakamti fee ñëw loolu lépp ci liggéey bi sëñ Abdoul Ahad la doon na koo xam daal xam naa yéene ci ku tedd ki amoon ci moom daal ba mu demee woo ñëpp ba ñëpp ñëw tam ku nekk nam fi indaale ak yam fi fekk ba mu bëggee tegaat ñëpp siraatal mustaqim tam ku nekk dégg na déclaration yam defoon xam da ko àndoon njabootam sëñ Tuubaa gépp waxtaan ceeg ñoom li yàlla ci dëkk bi li yàlla ci liggéeyal sëñ Tuubaa li yàlla ci liñ fa war a nekkee banam ci doxee banam ci indee banam ci dikkee ba xamante ni fi mu nekk nii ñu baree bari ñu dëkk Tuubaa am na loo xam ne xamuñu ko ci gune yi fi juddoo ndax loolu li ci firnde mooy dégg ko ànd ak tout tànkam ba mu gisee kuy jëfandikoo poon ba mu gisee kooka di saxar gémmiñ gi da ko ne bàyyi xoolal kay di tàkk waaw gune gi Tuubaa la juddoo ba màgg mu sa gis kuy tox ba mu ànd ak waajuram gis kuy tox da ko ne bàyyi xoolal nit kay di tàkk bàyyi bi rek gën a sant yàlla ci loolu te loolu lépp suñu blaata ko waral ak yeneen yoo xamante ni kenn xamul nu mu toll liggéey boobu yaa nga xam ba tey muy benn la waa kër sëñ Tuubaa gi saytu leen ni ko ñëpp xamee ni ko ñëpp waxee xilaafa gi lu dikk da koy partage da koy séddaloo ak ñoom ku nekk nga gënal ko boppam teg leen ñëpp foo xam ne ku nekk am sëñ Tuubaa la jàppe da koo waxee jëfe ko teg leen foo xam ne ci lañ ñëpp xamee seen war ma xam seen dayo ñëpp ku nekk day liggéey sëñ Tuubaa ci mu njaboot gépp ba ci góor ñim jamonoonteel jigéen ñim jamonoonteel fa mu tegoon sëñ Moussa ak teg fa sëñ Fallou bi mu yilifaatee ñi cër bu mu mel noonu mbaa bu na toll leen joxaat ku ci nekk mu wut ci yow sëñ Tuubaa mu njaboot gi nga xam ne moom la ñu wax waa barsàqit booba ñu ngi ci yenn dëkk yi ñu ngi feneen waaye moo leen saytuwaat ba daanaka manqué li ñëpp andiwaat leen Tuubaa teg leen foo xamante ni seen jenn aajo amatul yoo xam dina tax ñu wuti kenn fenn leen muy seen dund muy seenum paj muy seen aajo ba ci sax seen njaboot yow jigéen ñoom képp ku nekkoon barsàq loolu lépp sëñ Abdoul Ahad defal ko ci liggéey sëñ Tuubaa ba ni mu ëgsi fi mu ëgsi naal xam naa dañ koy doolee ñaanal yàlla taas na ci barkeem doolee taxawu njabootam gi ndax moom ak njabootu boom sax talu leen woon sëñ bi rek lépp lu mos a dikk sëñ bi la ciy wane sëñ bi la ci gis sëñ bi la koy séddalewaat njabootu moom bàyyiwu leen xel ci dara
am na ku may wax ne sax mos naa am ku ko doon xelal ku mu doon waxtaanal ne kooku daal ni ko sëñ bi damaa gis da ngaa jëm ak mag fi mu ne te yàlla di laan mel ak njaboot te gisuma mel nga ne am nga njaboot gu sew te gisuma loo leen bàyyeel mu ni ko man day ku tedd gi ba mu fiy jógee kooke ma bàyyiloon rek kooke laa leen di bàyyeel waaye loola la cay firnde ji mooy tey jii màggalu Sëñ Abdou Lahad gii màggal yëpp màgg waaye moom laa ci seetlu ni yàlla jagleel na ko ci loo xamante ni muy xiblay Tuubaa yi penku sowu ndijoor càmmoñ xibla boo fi dem doomam a ngi koy di màggal kër goo fa dem doy na sëkk sëkk màggalu Sëñ Abdou Lahad te loole bàyyil gëm leen bàyyilam fekkoon tey wutoon ab quartier canal dëkkal leen fa ñii dañuy dëkk fii ñii féete fii waaye bàyyi gëm leen bàyyiloon Sëñ Tuubaa moo tax ñu daj kapp dëkk bi masha Allah xibla boo jublu tey ji doomu Sëñ Abdou Lahad fa ay doomi Sëñ Abdou Lahad fa di màggal goo xam ne kenn xamul nu mu toll kenn koo fa dem doy na sëkk la muy def ci màggal kon di leen doolee ñaanal yàlla taxul leen ku tedd ka leen seen bàyyeeloon mu dool leen a teg loxo njabootu Sëñ Tuubaa ak ñu murit yi jullit yëpp jërë ngeen jëf. waaw sëñ Baye sëriñ Góor Ibrahima Ndiaye ba léegi suñ bëggoon a xam sëriñ Mokhtar mi nga xam ne si na moom lañ ñëw ci atam bi lan nga ñu mën a baaxe ci moom. sëñ Mokhtar moom macha allah day kenn ci njabootu Sëñ Tuubaa day kenn ci njabootu Sëñ Abdou Lahad ni ma la ko waxee woon léegi Sëñ Abdou Lahad moom da leen a bàyyi ak Sëñ Tuubaa leen teg loxo yàlla na leen doolee teg loxo muy koo xam ni ñëpp la jox cër ñëpp delawaat ko cër boobu ni ñëpp mel rek kenn koo ci xam rek la nga gis ci kooka rek mooy nekkaat ci ñi muy ak bëgg Sëñ Tuubaa ñeewante nit ñi mën a dimbalee am yéene ci Sëñ Tuubaa day loo xamante ni sëñ bi leen ko mooñaale woon loo xool ci kenn koo xam ci waa Sëñ Abdou Lahad rek loo xool Sëñ Abdou Lahad gis ko ci benn doom bu nekk day mel ni la si Moussa Ka waxoon ca xarnu boobu ba muy lim njabooti sëñ bi ba si Sëñ Abdou Lahad daa waxoon ni seen bàyyee séddale jikkoom ba waxee la muy wax Sëñ Abdou Lahad ba Sëñ Abdou Lahad ba noppi dañ ni seen bàyyee séddale jikkoom séddale ko lii ci xarnu bi waaye Sëñ Abdou Lahad noonu la njaboot gi yëpp mel koo ci xam ci njaboot Sëñ Abdou Lahad na mel rek mooy melaw ki des Sëñ Mokhtar nag moom boolewul dara ak Sëñ Tuubaa kuy kilifaam jox na la cër kuy rakkam jox na la cër kuy taalibe jox na la cër kuy am di jàmm moom doonal nit rek moom Sëñ Mokhtar doonal nit rek moom ca jaar ci dëgg waaye boo doonee nit léegi am gaay ma ci waxal dama leen di moom bul ko wax lu dul dëgg bul ko nëbb moom mën naa ànd ak ñëpp ci lu nekk moom loo mel moom dana ci ànd ak yow ba wëlbati la indi la ci li mu bëgg moom loolu la ko yàlla defal ab defarkat la boo xamante ni macha allah moom daal suñu diggante macha allah ak diggante taalibe yëpp koo fi gis rek na mu la jàppee moo la bàyyi ci moom donte ko amub sëriñ feneen ak ko am kóllëre feneen waaye moom yàlla bind na ko noo xam ne ku mu gis fas na leen jariñ àndante yow ci maslaa ba boo bëggoon na leen sax ci njëlbéen ga dina mel lu la ca fekk si waaye noonu leen ma ca fekk see ne la lay nax ba woon la loo xamante ne moo lay jariñ loolu la ko yàlla bind mu defarkat boo xam ne di seexu muraab boo xam day gindee di dimbalee ci fànn yëpp nag ci saa yi rek baatin yéen gars yi sax dama leen di wax naa Sëñ Mokhtar moom li wétoon ma wax ko rek waxal mu dégg rek moom waxal mu dégg li nga bëgg ci moom wax ko mu dégg rek te bu ko ci nëbbu dara bu ko wax lu dëgg tam nag bu la laajee lay dëgg mu wax ko rek noonu la ko yàlla bindee moom am na benn mag bi doomam bàyyam joo xam ne da nga koy faral di laaj li mu gën a jaaxal rek mooy ñàkk caaxaan gi loolu dama doona la ci moom macha allah jërë ngeen jëf ba tey duñ la bàyyi te waxuñu ci daayira yi ci kër gi. daayira ci kër gi moom mbooloo ba nga fi gis ñëpp ku nekk moom jàpp na ni bisu boppam wax dafa yéeme koo xamante ni ki nga fi gis koo fi gis rek jàpp na ni lépp moom la war lu waaye man ci xalaat lu waaye man ci jëf lu waaye man ci yéwénal ñëpp kenn bàyyi ko sa morom ak wëlde yi xarit yi am di jàmm yi taalibe yi ñëpp soowu jant biir réew mi fenn desul macha allah ak biir dëkk bi rawat na jàndu ma wax ji nga xam ne jàndu ma waay ji nga xam ne barab bi sëñ Saliou ko joxoon mu dend fekk sëñ Bassirou nag magam sëñ Bassirou nag lépp moom muy sëriñ Bassirou Sëñ Abdou Lahad lépp mooma moo jëlaat lépp tegaat ko ci loxo Sëñ Mokhtar moom du ci dara bàyyi naa Sëñ Mokhtar la joxaat lépp di ko ñaanal moom di yàlla yàggal ko fi doole ko kartan ak mucc ak tawfeex boole ko njabootu Sëñ Tuubaa yëpp mbooloo mi daal ñi ngay gis nii kenn ku ne jàpp na ni moo war a yéwénal bis bi muy surtout suñu mbokki waa Mbàkke Bawol yi ak mbokki ba réew mi daj fépp rek muy fépp fu ne kenn koo ci gis rek nekkoon nañu benn boo xamante ni daanaka buñ ko waajalee tey ji bu ginnaaw suba màggal gi jàllee ci lañu waajalaat jëmaat déwén waaw loolu la mbooloo mi day moom koo ci gis ko ne rek jàpp na lépp moom la war ci fànn bu nekk waaw moo tax mu jël waaw kon bu ko defee mbokki internet yi ñu ñëwoon fii nga xam ne si na mooy kër Serigne Mokhtar Mbacke ibnu Cheikh Abdou Lahad fekkoon ak sunu baay bi Serigne Ibrahima mu jël indi lenn ci ay témoignage ci Serigne Abdou Lahad waaye tamit ci Serigne Mokhtar Mbacke mi nga xam ne si leeruk Serigne Abdou Lahad la nekk fii ci janatu di fi dundale màggul Cheikh Abdou Lahad gi ni nga xam ne si ne noonu lañ njaboot gi yëpp di commencé di dundale comme ni mu ko waxee ci penku soowu gànnaar ci ñeenti xible yi nga xam ne si ne moo nekk ci Touba yëpp loolu nag dalay wane ne la nga xam ne si ne mooy li
Serigne Touba waxoon ca Cheikh Abdoul Ahad Mbacké ne dafa am ci moom yaakaaram jooju tesut ndax ku ne xam ne comme ni mu ko waxee ñeenti xibla yëpp tey jii foofa dem ña ngi fay dundale guddi gii nga xam ne si ne mooy màggalu Serigne Abdoul Ahad kon suñu jàmbaar jooju yàlla na ko suñu borom fayal te tax ñu si barkeeb di ñaanal tamit Serigne Mokhtar mi nga xam ne si ne fekk si nañ ko fii yàlla suñu borom guddal fanam te wéral ay cëram te yokk kàttanam ak man-manam ba lim yéene ci liggéeyal ko baayam ak maam ji mu def ko lu kawe njortam te bàyyi ko ci kanamu taalibe yi ak kanamu njaboot gi ndax loolu nga wax ci moom nit ku ne boo ko doonoo sa baay rek wàcc nga muy ñàkk caaxaan gi rek day lépp nit ki moom bu ñàkkee caaxaan rek kon lépp a ngi noonu kon mbokk yi ñu ngi leen di wax ne lii nga xam ne si ne fi ngeen doon amele témoignage si mooy sunu site internet Soldar TV di leen ko fàttaliwaat rek ngeen abonné si te di partager ndax lépp loo xam ne si ne rek luy yàqali yoonu Serigne Touba bi la di ngeen ko ci fas yéene di dugal incha allah rawatina njabootu Serigne Abdoul Ahad gi kon service commercial bi numéro yi mi ngi doon di jàll ci suuf képp koo xam ne si ne soxla nga leen ak lu mën di doon ci liggéey Serigne Touba bi rek boo ci jokkoo ak ñoom mën nañu ñëw defaral la sa événement ba mu jàpp te duñ la ci defal lenn loo xam ne si ne loo naqari la wala duñ la ci defal dara loo xam ne si ne lu la metti la kon mbokk yi ñu ngi leen di jaajëfal bu baax a baax di waxaat wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. kullul mahamidi liman yasimuna musalliyan ala allazi yawmuna